jaageen jëf cher internet yu syndicalisme.net ñoo ngi leen di nuyu di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun xibaar yi nag ñu dooree ko ak l'accident bu métti bu ameeti foofee nag ca Caaroy bu ñu sukkandikoo nag ci yenn ci xibaar yu ñu dal dee jot benn moto daal bu doon daw si diggante ñaari oto nag ca la dal dee daanu nag si diggante oto yi foofee nag la jaaree ci koom ba mu ñàkk bakkanam si saa si mu nekk mbir moo xamante ni itam lu doy waar la ndax yenn ci bagaasam yi nga xamante ni aji dem boobee moom la yoroon nag ñu dal di koy sàcc ba mu jeex tàkk wax ci beneen jee foofee nag ca diwaanu Kaolack benn gaal bu dal dee suux daal bu ñaari doomi aadama ñàkk seen bakkan mu di rek Mané Faye fukki at ak juróom-benn ak Mbaye Sall ñoom nag ñàkk seen bakkan niki démb ajuma jooje gannaaw nag bu seen gaal googe dal dee suux mu nekk victime yoo xamante ni tii nee ñu daal benn match de football la ñu demoon gannaaw nag bi ñu ñibbi si bàyyi ko foofee ca kër Socé Kumba nag ca la ñu jaaree nag ca yoon woowee bu dal dee ñàkk bakkanam gannaaw nag ba ñu ne daal gaal ba ñu jëloon dafa amoon ay jafe-jafe loole nag mu nga xewee Kaolack foofee ca commune bu Ndiaffate wax ci faatu Double Less di président de la République Macky Sall nag daal dina yëkkati ay kàddu njaal nag daal di koy jébal njabootam xam ne nag Double Less nekkoon na ab champion boo xamante ni kenn dootu ko natable mu ñàkk bakkanam nag gannaaw ak feebar boo xamante ni jot na ko tëral loolee nag mu doon loo xamante ni dal na ko fësal ni daal bàyyi na fi ab boo xamante ni bàyyi na fi ab jaloore boo xamante ni kenn dootu ko natable ci arène lutte sénégalaise loolu nag nekk ay kàddu yoo xamante ni président de la République moo ko dal di yëkkati di ay kàddu njaal yoo xamante ni moo ngi ko jëmale rek ci Double Less moomee ñàkk bakkanam di fàttali ne Double Less nag ñaari doomam di Balla Gaye 2 ancien roi des arènes ak Thiass Thiès ñoom ñu ngi si lamb ji di yëngatu mu nekk ab naqar ak tiis woo xamante ni dal na seen kaw di faatoog seen papa jooje di Double Less wax ci leneen tolluwaayu mbas mi ci réewum Sénégal tey ji nag la ñu gis mooy juróomi doomi adama ñàkkee seen bakkan du tollook nag fanweer ak juróom ñeenti cas yu positif ca ñoom nag ñeenti ay cas contact lañu 35 yi nekk ay cas communautaire fanweer nag la ñu ne ay cas grave lañu Sénégal bu mu dooree mbir mi ak léegi tollook 1808 daal ñàkk nañ seenu bakkan 73 227 ñoo jotee laale ak mbas moomee di coronavirus loolee nekk xayma bi nga xamante ni mu ngi tukkee tey ji ci waa ministère de la santé et de l'action sociale wax ci beneen dupa jëye communauté éducative nag bu département bu Linguère nekk ci naqar ak tiis gannaaw ab professeur bu mathématique ak SVT bu ci turu Assane Ndiaye nekkoon service ca CM angle l'islam foofee ca commune bu Daara nag gannaaw ba mu xamante ni def na accident niki démb nag mujj naa ñàkk bakkanam niki dimanche bu juróom-ñetti waxtu ci ngoon jotee gannaaw ay gaañu-gaañu yu métti yi nga xamante ni jot na ko am ci boobule l'accident moto nag la yéegoon gannaaw bi nga xamante ni daal am na l'accident boobee am ñaari damm-damm ci tànk yi ak ñaari damm-damm nag ci yaram bi accident boo xamante ni mu ngi amee ci yoonu mbëlëxe bi ca Daara fa tolloog dëkk ba ñuy wax Kamb gannaaw coup d'état bu amoon foofee nag ci diwaanu Guinée ñi nga xamante ni ñoom la ñu duppee les putschistes nag daal dinañ xam ne nag daanu ubbi balaa yàgg dara li nga xamante ni moo di frontière di digaloo yi dem ci jaww ji ak li nga xamante ni si moo di terrestre yi waaye itam vol commerciaux yi daanu ko mën a tàmbaliwaat mu nekk xibaar boo xamante ni ñu ko foree suñu naataango yi xam ne daal putschistes yi moom xam ne daan ubbiwaat frontière yi balaa yàgg dara loolee nag mu ngi am gannaaw bi nga xamante ni si ñoom nag am nañ ab coup d'état foofee ca réewum Guinée militaire yi amal lu ñu mel nag teg loxo ki nga xamante ni moo di si njiitum réew ba woon di Alpha Condé taxoon daal ñu tàggatémbe lépp si jamono ji nag nee nañu daanu ubbiwaat lépp foofee ca réewum Guinée wax ci match éliminatoire coupe du monde 2022 ca Qatar Sénégal nag war a jàmmaarloo niki ëllëg ak jàmm seen ñaareelu jongante bi war a dox seen diggante ak réew Togo di xam ne nag gaynde ñaar fukk ak juróom nag daal dinañoo teew ngir waajal boobu le jongante nga xamante ni mu ngi tënku rek ci ñaareelu bëccëg ñeel wàllum éliminatoire coupe du monde 2022 foofee ca Qatar jaa ngeen jëf mbokk yi lii tënkaloon ci ay xibaar jaa ngeen jëf ba ëllëg ak jàmm ci beneen jotaay xibaar ñeen doog jàmm